daf ñoo mës a wax ne ñu na ngeen xàmmee li yàlla digle ak li ñor yàlla. li yàlla digle mooy ku ko jaamu waaye li ñor yàlla mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yàlla dafa digle ne na ngeen di julli ngeen di sëgg ko rukoo ak sujjóot te yàlla defu ko. yàlla dafa digle na ngeen woor ngeen di woor yéen ñun ñuy woor te yàlla wóorut. na ngeen natt asaka ngeen di ko def te moom defu ko. na ngeen di aji màkk ngeen di aji ji te moom defu ko. waaye inna allaha wa malaikatahu yusalluna daf koo def ba noppi doog leen ko yëgal. maak samay malaaka day ñoo nga ca fekk leen ñu ca. ñoo ngay julli de fekk leen ñu ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon loolaa ko ñor ndax daf koo def ba noppi doog a digle. lee nag daf koo digle. waaw foog naa sëñ Malick Bassine si wax mës naa wax ne ni ngeen di xàmmee liggéeyal yàlla ak jaamu yàlla. nee na jaamu yàlla sax bis bu nekk day doon loo xam ne kenn du ca jariñu. julli boo jullee koy jariñ kenn. sa bopp rek. boo wooree ko sa xiif suba ba ngoon ku muy jariñ kenn. waaye liggéeyal yàlla nag mu ngi mel ne togg aw ñam di ko joxe fi Cheikh Ibrahima Fall dàkkoon liggéey bi. waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu day mexwar bi day lépp. ndax keroog suñu borom tabaraka wa taala bi mu sàkkee Seydina Adama ba Seydina Adama tabbi àjjana ba tooñaangeem lu rëy loolu xeetu jégglu bu Seydina Adama xam jégglu na ko waaye daa mel ne yàlla da koo tànqamlu ba mujj mu wax ne ko yaa rabbi inni asaluka bi xaqi muhammadin illa xafartali yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Seydina Muhammad nga jéggal ma. nee na suñu borom bu doon kuy jaaxle keroog jaaxle na ne ko foo xamee wa kayfa arafta muhammadan walam axluqhu baadu foo xamee muhammad te sàkkaguma ko man mii. mu ne ko yaa rabbi lamma xalaqtanii wa nafaxta fiya min ruuxika rafaatu rasi fa raaytu ala qawaimi arshika maktubun fiha laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah fa alimtu anna allazi tudifu ismaka ila ismihi muazzamun indaka wa man daaka bihi istajabta lahu. mu ne ko yàlla fi ma xamee Seydina Muhammad mooy keroog bi nga ma sàkkee ba rof ci man ruu bi ma yëkkatee samay ñaari bët li ma njëkk a gis ci àdduna mooy pere aras la seen drapeau yi fay folote laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lañ ci bind. nee na ma xalaat ne la muhammadu rasulullah comme war a doon allahu moom mooy ki ma sàkk xam naa ko waaye muhammadu rasulullah xanaa ab xaritama ma ne waa léegi ku am sab xarit nag ba mën a boole seen i tur yéen ñaar muy folote ca fa nga gën a fonk xanaa ku la ci ñaan di nga ko may. nee na yàlla ne ko wax nga dëgg kookoo tax ma sàkk la ci sag njaboot lay bokk ci mujjantul yonent yi lay bokk moo tax ma bàll waaw loolu da ngay gis sax sëñ Tuubaa di ko wax ci xaside yi bi jaahihi faaza bil ghufraani aadamu min baadin hibatin minan haarin wa jannaati najaa bihi llaahu nuuhan fi safinatihi wa jaahuhu kafa yaqubul baliyaati li tax suñu bàyyi jooju bàyyi lu jóg wax ne Sëriñ Tuubaa dafa xàmmee li yàlla digle ak li ñor yàlla mooy yonent bi waaye li yàlla digle mooy jàmm ko fi ne loolu da nga ko mën a déggee rek ci noddu waaw noddu fi ne booy noddu bon noddu da ngay woote ci julli julli gi koy jullil yàlla waaye Seydina Muhammad bonu ca ñàkk moom te julli loo Seydina Muhammad de moo tax Hassan ibnu Sabitin wax ne agarra alayhi lin nubuwati xaatamun minallahi min nuurin yaloohu wa yashhadu wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi iza qaala fi lxamsi almuazinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa zaka muhammadu nee na yàlla daf koo defal loo xam ne kenn amu ko ci mooy nuuru nubuwati gi mu ko defal ci tampon bu mu ko tampale nuuru nubuwati isa qaala fi lxamsil muazin ashhadu nee na kii noddu boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna isa rasulullah boo ko waxee wax nga dëgg waaye boo ko waxee noddu ko du baax Moussa rasulullah boo koy wax dëgg nga wax waaye yàlla soxlawul jooju dëgg foofu boo ne woon Luut rasulullah wax nga dëgg waaye jooju dëgg yàlla soxlawu ko foofu Muhammadu rasulullah dong la fa soxla kon foofu da ngay xam ne foofa moom yàllaa ko fa ñor fi mu ne boo doon woor inversé yëf yi tàmbalee timis jëm fajar yàlla buggut ndax yenent bi mës ta wooree ñoonu yenent bi dafa wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli xuzu anni manasika diinikum julli leen ni may jullee woor leen ni may wooree li may def ci jaamu yàlla ci xaaj ak lépp defee leen ko ni ngeen defee noonu da ngay gis sax ci mudd ñu naan la ka muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam mudd comme muddum yenent bi natt bi da ngay natt di saraxe sax dañ naan la nattee ko na ko yenent bi daan nattee kon yenent bi moo ñor yàlla waaw alam tara anna la yasixu azanuna wala farduna in lam nukarrirhu fihima la sarsari wax nee na xanaa gisoo ne boo noddee te baa mu woo ci yenent bi nodd ga du baax kon mooy xoromus nodd ci kon yenent bi dafay ku ñor yàlla koo xam ne mooy mexwar bi nga xam ne ku ko comprendre rek da ngay njëkk nag ci sibaax bi maanaam ci course bi da ngay raw loolu la Sëñ Tuubaa teel a xam nag Sëñ Tuubaa bi mu tëbee xool na yenent bi alayhi salaatu wasalaam gis ñu ko wër ci ay jiitu koy at nag wër yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu naan ñee naa leen di leen tudd ci ay wëyam
di ñaan yàlla naan ko wajaal maqaami maqaamal murtada anasin ay waay kële ñuy wax anas yow yàlla def ma mel ne moom ka nga xam ne fu yonent bi duggee fi sàlla mu topp ko fu yonent bi jëm moom lay yónne kooko yow yàlla may ma mel ne moom fii xidmatin wakka hassaanin kee nga xam ne moo koy topp doonu géwalam di ko tagge yow yàlla may ma mel ne moom Sëriñ Tuubaa di wéy ci liggéey boobu nekk ca nag waaye dem na ba suñu borom di ko may ci ay maxaama muy góorgóorlu ci di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam tagg yooyu sëriñ bi di tagg yonent bi dem na ba àgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo xam ne sëriñ bi buy wëy yonent bi day bëgg mata madaxtu rasulallahi sayidana muhammadan man bihi shaytaanu qad xaraja dana ilayya dunu wan qad usarru bihi bi fadli rabbin bihi lbahrayni qad maraja nee na bu ma koy tagg day mbégte moo xam ne day ñëw jël bëti woo moom sukk ko ci samay bëti woom nee na du nangoo dem moo mujj tax Sëriñ Tuubaa mujj bàyyi bind saafara ndax nee na bu jëlee xalimaam di bind yenent bi dafa miin yeneen Sëriñ Tuubaa bu sëppee xalima gi yenent bi jàpp ne moom lay tagg mu ñëw toog nee na ma janoog moom rusa tas yaakaaram moo tax mu ne bu ma kenn bindulooti saafara ndax fu ma sëppee xalima gi mu teew jàpp ne moom lay tagg bu ma kenn bindulooti saafara kon kooku àgg naag moom jaxat yal moxsi aduwallahi waaw ibtasamal muxtaaru min jinaas yi nu ne waxee na ko ci yenent bi alayhi salaatu salaam bég gi mu bég léegi nag ndéem yàlla mbégtam yenent bee ko ñor te sëriñ bi buy bind ndekee day bégloo yenent bi yàlla ne ko sa xalima bu fendeetee nga am bàkkaar fi mu ne kuy bind di tagg ci sa coobare ngay bindee waaye sëriñ bi dafa araamoon ci moom mu bind ko te moo ko mu bàyyi bind te moo ko wax lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama samay wax yàlla laa koy adressé yenent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mujj na dem na ba ne ma araam na ci yow nga bàyyi tagg yenent bi ndax kii lu koy béglu araam naa bàyyi mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam te kuy tagg yenent bi rek ci sa coobare ngay defee boo defee am tiyaa ba boo bàyyee doo am bàkkaar waaye sëriñ bi dem na ba bu bàyyee am bàkkaar moom ndax mbégteem yenent bi alayhi salaatu wasalaam la sëriñ bi nekk ci liggéey yenent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg ba yàgg mu gis ñiy tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ñu ko tagg mu ne leen lakin wana dahru an am dahihi shuara wan yel asabi an massin li jërmi sama nee na ñi ko tagg ñëpp bari na waaye nag seeni loxo dafa jotewut yenent bi alayhi salaatu wasalaam waaw fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajram ti daan lahu nee na naka la ko nit di taggee te yàlla njëkk koo tagg te yàlla gën a xam ñëpp tiim ko sàkk ko xam léppam xam fi mu koy taggee naka la ko nit di taggee boo tagg wa di ko saf saraftu lisaani wa xalbi maan ilal mubtaxa minhu xayru foto falaa yanbaghi an yafuha zaki bi madhin ajibin li ghayri sama nee na ko amum xel boo yëkkatee xalima booy bind moom ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam rek nga koy bind wa min tidaaxika arju huna waxadan fawzan wa ribhan minallaahi sëñ Musaa Ka dafa wax ne yaag xalima ga ak daaja da ngeen ko layoo yowmal xiyaam boo taggee ko du yenent bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi nag wéy ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñooñu mu doon ñee Kaabu Hassan Abdullah ibn Rawaxata ñoom ñooñu daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba wax ne man ak Hassan ibn Sabit ak ñoom ñëpp fi mu ne bokk nañ ci yam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw surtout qadimal Moustapha misla Anas mais ma doon wax naan yàlla may ma mel ne moom fi mu ne maa ngi moom a yam ñoo bokk yam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ñoom la ñu dencandoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa nee na xad surtout lil muxtaari kal jaarey ni fi mu ne ci yonent bi mel naa fa moom ne Aboubacar ak Omar ña nga xam ne moom ñoo bokk fu ñu leen denc sëriñ bi di wéy ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mujj boromam nag xam ne kii ñi mu jamonoon teel yemut ak ñoom ci lenn suñu borom coqatee ko ci jamono ji mu doon dundee ci 1900 nangam yóbbu ko ba ca sanatul hijriya ga nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la doon dund daal di ko cay dàppe mu bind ne dammani yal qaadiru li sahaaba wali yaqudul ilma ka sahaaba suñu borom roccee na ma fii tappe ma ca dunduk sahaaba ya fi mu ne bokkatuma fii waaye fële laa bokk moo tax mu wax ne waxaadanil maahi min al ajnasi fi mu ne Sëñ Tuubaa boo alawlee ba ne Malien la wala sénégalais jum nga ndax nee na bokkuma ci nationalité yi bokkuma ci benn nationalité mbindee fii sax ci mbindee fi la génn rek moom nazaani min al wara baaxil xadim dañ ko bara anil xaaliqu min siwaahu waaw waxaadani man laa yura sharwa ñu coppatee ko foofu yëpp boole ko ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi fekkeewut jamono jooje ci zahir waaye dafa bokk ca ñoom mujj sëriñ Tuubaa àgg ci mën a xam woy wuy saf yenente bi alayhi salaatu wasalaam ak woy wu ko du saf ak lu dépassé yenente bi alayhi salaatu wasalaam ci woy maanaam lu ko jàll ak lu ko jàllut dem ba mel na ci ni ma koy waxee bis bu nekk dafa mel na dafa dànkaafu sax ñi fi jiitu woon ci xasida graye gi ma ko doon jàng sànq ndax dafa wax ne kaabun wa hassan wal busayri qad bara'u ay jàmbaar lañ lool def nañ lu rëy wa kulluhum shi'ruhu nurun wa asraru seeni wéy am na leer am nay secret fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu dunahu aqlun wa afkaaru waaye ñoom am na fu ñu yem te yenente bi nag amul yemukaay dañoo dem ba yàgg ne ñoom fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu dunahu aqlun wa afkaaru Sëñ Tuubaa nag loolu boo ko waxee rek fi mu ne da mel da nga ko bëgg a tëkkalee ki mbindeef
falaa taqiisu ibna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru yéen a ngi falaa taqiisu ibna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru falaa taqiisu ibna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru lil Mustafa xayru xalqillaahi mansilatan law jiyan naxwa kullal waraaru lil Mustafa xayru xalqillaahi mansilatan law jiyan naxwa kullal waraaru raamal waraaru